bokki julit yi rawatina bokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkke Touba ak li ko wër ak ñi seen yaakaar nekk ci Touba te fuñ nekk di Touba. ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom gën ko fee yàggal lool te doole ak wéram waaye ñaanal nag ndawam lii nga xamante ne bii moom lay yebal ci lépp loo xamante war na caa dem te mënu caa dem muy ndawul yoon wi di Cheikh Mahamadul Basir yàlla na yàlla dëppale man-manam ak yéeney mag ñi ci barke Cheikhul Khadim sëriñ bi jox ko ndigal mu woote fii tey ci këram ci alxames ci daje boo xam ne da cee woo mbooleem buntu kër Ibrahima Fall yëpp woo ci it ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk saayirus réew mi ci seen loxo muy ndawi état bi mbooleem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi teew ki nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi di chef de village bi it mi ngi teew jiite ko mbooleem village yi fi nekk yëpp procureur bu Mbàkke mi ngi nii teew ànd ak sous-préfet ak commandant brigade bi ak commissaire bu police bi muy ndigal loo xam ne nag sëriñ bi da koo jox Cheikh Mahamadul Bachir ci teewaayu sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy ubbi jataay bi su yëkkatee ay kàddoom ba noppi ñu jox sëriñ Daam Sooda mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi xalif sal de Baye Fall ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér bu yëkkatee kàddoom ba noppi danañ jox sous-préfet mu yëkkati ay kàddoom kon ñu bàyyee kàddu gi sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdou Latif. bokki taalibe yi fi daje nu ngi leen di nuyu ci tu Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir mi ndawul sëñ bi ni ko Fallou waxe léegi yore kàddoom di tànkam di ko taxawal fa mu war a taxaw te mënu fa taxaw di ko waxal lu mu waroon a wax te agu ca mu suñ boote woon démb ay kàddu yoo xam ne moom la doon dénkaat di ko dolli ci dénkaan yëm dénkoon sëñ Moustapha moom sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal Cheikh Ibra mu jëmee na ko ci këri Cheikh Ibra yëpp te waxtu wu nekk mu yëkkati ndigal di ko jëmee ci moom ñu di ko jàllale ba ndigal li ñu mujj a nekk te ñu nekk ci tem yaatu lool mooy sàmm wormay dëkk bi loolu defe naa ne dégg ngeen ko ay yoon wax nañ ko ay yoon itam sëñ Daam Sooda mii nga xam ne mooy kàddu sëñ Amdi googee wax na ci ay yoon démb nag sëñ bi woote waat Cheikh Bass sëriñ Basiru woornu ci watu sëñ bi moo ko joxoon ndigalul woote bi mu ñëwee sëñ bi doon leeralal rek liggéey bi ak solo si maam ak ni ko dëkk bi laaje ak ni ko jamono laaje ak lam ci xalaat moom sëñ Muntaxa ak la Cheikh Abdoulaye waxoon ak lam ci xalaat ne jamono dolli na ko lépp mu wax ko sëñ Muntaxa wax na ko ci mu nekk wax ko njabootu Cheikh Ibra gépp waxoon sëñ Basiru nag ne ko tey jii na woote waat ci këram leer gën koo leeral ginnaaw bu sëñ Daam leeralee lewoon ci kayit ba sëñ Bass dana ci dolli ay kàddoom yoo xam ne kàddu yi sëñ bi lay loon jëm ci bokki jullit yëpp jëm ci bokk Sénégal yëpp rawatina bokki taal bi yëpp rawatina ñu dëkkee Touba ndax Touba daa am lu ci borom ñaanoon boromam sàkk ko ci sanc ko mu di fi dox waaye nag ànd ak doxu jamono muy yàkkali ko ba faw nag léeg-léeg jamono dana toll foo xam ne danañ fàttaliwaat da ci borom bëggoon da ci borom xalaatoon da ci borom ñaanoon sunu borom te may ko lépp nag muy sutura ak yërmande ak xéewal ci jullit yëpp rawatina taal bi yëpp rawatina ñu dëkkee Tuubaa ñëpp loolu nag kon ginnaaw jamono day dox ba àgg foo xam ne war nañoo yeesalaat ndigal ya yeesalaat kaddu yooyu rek ak yeesal gi rek moo tax Serigne Bassirou woowatewaat ci këram ak woowaat itam ni ko Fallou Galass waxee léegi ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk sa doxu réew mi ci saayir ñu yor ko ànd ak ñi yor dox batin gi yëpp ànde mu mën a dox mën a yéwén mën a jub niñ ko bëggee moo tax sëñ Bassirou wootewaat fi kon dañ koy ubbil rek di leen xamal ne nañ ko déglu te parce que yéen a jëfe loolu kat mooy sun njëriñ mooy sun ndimbali
ndax ab taalibe bi moom ndigal te fes ko yéen jëfe rek mooy watteefam bu ko defee rek wàcc te sëñ bi mag ñi daan nañu wax ne kenn du wàcc ko ci kaw bu taalibe yi wàccee nag sëñ bi njëkk a wàcc ndax sëñ bi moo nu yaru lépp moo nu gàddu lépp moo nu defaral lépp kon nan jéem a wàcc soo ndigal sëñ bi te mooy di defe bàyyi tere yi kon na ko ñëpp bàyyi xel ñëpp fasoo ko ñëpp fagandikoo ko ñëpp yar ci seen bopp ñëpp xam ne suñ njëriñ ci la nekk ñu fa nekk rek mooy wax. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum si turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda sunum nuyoo muy nuyoo ko si moom Cheikh Modou Mountakha ñu ñaan yàlla sunu borom téyel nu fanam wi ak wéram gi ba yéene ji am si liggéey Sëñ Tuubaa bi mu def si lu kawe njortam te andi ko taalibe yëpp waaye di jottali am nuyoo ak ziar ñuy toog moom sëriñ Abdou Khadir di ko ñaanal yàlla sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram yéene ji si liggéey maam bii si yoon wi yàlla suñu borom kattanal ko moom def si lu kawe njortam waaye di jottali am nuyoo mu jëm si mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal li nga xam ne nag moom la ñu am tey jii mooy di jottali lii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox mu jëm si wàllu luy sàmm warma ji ne ko ñëpp xamee Cheikh Modou Mountakha jëloon baat boobu dénk ko njabootu Cheikh Fall gi waaye ba mu ko dénkee njabootu Cheikh Fall gi te sëriñ Amdi Fall nekk sa bopp ba dafa daal di woo mboolem ñi mu bokkal Cheikh Fall tàmbalee ko si kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor ba ni mu agsee si kër Serigne Gunda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp it kenn ku si nekk tànn ay jëwriñ boole leen ak njaboot gi ñu ànd liggéey bi di ko taxawu si ni nga xam ne noonu la leen ko sëriñ bi digale woon ñu dégg woon ko noona muy lépp loo xam ne waroon na ak lislaam lépp loo xam ne waroon na ak warma ji ñu warloo Touba ak warma ji ñu warloo ak njabootu Sëñ Touba gi ndax bu nu fàtte ne li nu indi te bàyyi nu fi mooy jaamu yàlla te sunu jaamu yàlla ñun mooy topp Sëñ Tuubaa rek yaakaar ko di ko liggéeyal loola waral sëriñ bi tànnaloon nu aw yoon ba ñu demee ba dox si ab diirit ñu dajewaat ak sëriñ bi noonu ko sëriñ Cheikhum Sëñ Abdou Latif waxee sëriñ bi woolu woon njaboot gi démb ñu demoon teew fa moom mu jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm si mboolem njabootu Cheikh Fall gi si taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si liggéey bi waaye ba mu ko defee ba noppit mu dolli ñoo dénkaat bu baax a baax si li nga xam ne loolu la jublu si liggéey bi ak lam sa sàkku muy loo xam ne ñun ñëpp loo muy kàddu yoo xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké moo ko fésaloon àndoon ko ak njabootu Sëñ Touba ga nga ba mu jam jamonoon teeloon gépp mu waxoon ni bataaxel boobu nañu ko Cheikh Modou Bassir mii jox su ko defee nu yaatal ko ñëpp xam ko ñu dégg ko xam naa dañ koy yaatal rek la si des moom Cheikh Modou Bassir incha allahu moom moo koy àggale mi ngi ko def si fukki fan ak juróom-ñett si weeru septembre bataaxal sëriñ bi mi ngi ko jagleeloon ki moo fi nekkoon si jamono booba procureur de la république muy procureur bi nga moo jiite woon tribunal bi ñuy wax tribunal première instance de Diourbel mu wax ko si ne ko ak juróom-ñett ci weeru septembre man Cheikh Abdoul Ahad Mbacké xalifa yoonu murit maag njabootug Serigne Touba gi di samay rak ñoo bokk signé bataaxal bii di si naqarlu bu wér loo xam ne lu bokk ci waaw ci li nu bëgg mu ci li ñu naqari te bëgg mu faju si Touba mu wax ne ñun njabootu Serigne Touba man Cheikh Abdoul njabootu Serigne Touba gi ak samay rak ñi nga xam ne ñoom la jamono teeloon ñoo àndandoo di naqarlu bu wér a wér si Touba loo xam ne danoo bëgg mu faju te loola di loo xam ne dafa méngoowut ak charte l'islam ak doxeenu l'islam ñun ñëpp nag nu ànd bisub tey bii signé bataaxal bii nga xam ne danoo bëggoon teg ko ci seeni loxo wax leen ci naqari lépp te bëgg nu jàppale nu si ba ni nu ko bëggee nu amee ko ni ba mu sàkkoo loolu ci procureur
dafa daal di lim li nga xam ne bokk na si lim ko naqari si dëkk bi moom njabootu Serigne Touba gi la sa jiitu doonoon li ñuy wax jaay ak jëfandikoo looy lépp loo xam ne xeetu sàngara la te ak ñu fu nu jëm beneen bi si doon di njaay ak jëfandikoo lépp loo xam ne xeetu dorog la muy yàmba ak lu ni mel di ko def si ak nëbbu ak lu feeñ beneen bi si dolli ko mooy lépp loo xam ne xeeti carte la muy carte boo xam ne dañ ci carte di si bu teg dara di si yaakaar dara wala carte goo xam ne dañ koy foye wala lu mel ne loterie beneen bi si dolli ko mooy lépp luy xeetu sàcc ak maanaam nëbbal sàcc ak càccam ak ña nga xam ne ñëpp ànd nañ sa càcc ga bi si dolli ko mooy lépp luy xeeti am tëgg lu jëm si ak musique li ñuy wax musique akum fecc ak lépp lu jëm si maanaam ay xew yoo xam ne dañu fay yëngutu boo xam ne yëngutuy caaxaan la li si dolli ko mooy si tënk ba sa mujj ga mu wax ni daal lépp loo xam ne ay jëf la yoo xam ne méngoowut ak li nga xam ne mooy principe bu l'islam méngoowut ak li nga xam ne l'islam rafetlu na ko loolee lépp tàbbi na si la nga xamante ni bi naqari na Serigne Abdou Lahad Mbacké ak njabootuk Serigne Touba gi fi newoon di ay rakkam bëggoon nu jàppale ko si ngir loola saafarawu mu wax ni loolu ñi ngi ko def Touba fukki fan ak juróom-ñett si weeru septembre 1980 Serigne Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkoon jëwriñu Serigne Touba ànd ko ak rakkam yi fi nekkoon ñoom ñëpp ñu maase signé bataaxal boobu jébbal ko procureur loolu mooy baat yi nga xam ne tere yi nga xam ne tere yooyee moom la Cheikh Abdou Lahad Mbacké tere woon waaye Serigne Mountakha Mbacké moom it bi yàlla dogalee liggéey bii dox jaar fi mu war a jaar yëpp ba agsi fi moom it bi mu agsee dafa am loo xam ne da ko see yokku nun ñëpp ñu dégg ko bokkoon na si li nga xam ne mooy wàllu politique moom dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee wax ni ko gën a naqari si politique si dëkk bi bokk na si wàllu politique tegoon na si ne lépp loo xam ne wuute na ak njàngalem Serigne Touba loolaat bokk na si la ko naqari woon si dëkk bi loolu moom la si Cheikh Modou Mountakha yokku ak football it Serigne bi wax na ni loola bëgg ko si dëkk bi naqari na ko fi bu sañoon mu dañ loolu nag gannaaw bataaxal bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké defoon Serigne Mountakha Mbacké yàlla na yàlla yàggal ak dundam moom it bi mu agsee te jamonoonte ak xew-xew yi mu seetlu ne xew-xew yi luy xajamal ak taalibe la moom it mu yokk sa loola daal di wax ni bëgg na nu jàppale ko si loolee ba loola génn si dëkk bi ba set fi wécc loolu mooy ndénkaan yi nga xam ne moom la Serigne Modou Mountakha dénkoon Cheikh Modou Bachir mu jottali ko Serigne Amdi Fall ak njabootug maam Cheikh Fall gi ngir nu sàmmal ko war ma jooju nga xam ne moom lay sàkku nu sàmmal ko si dëkk bii di Touba ak si njabootam gi di njabootug Serigne Touba gi ñu ngi sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. daa fekk ne dëkk bi nag yaatu na yaatuwaay boo xamante ne bi moom mënu koo wattu fu ne moo tax mu wutam mbooloo muy wattu loolu nag liñ ci jàpp rek mooy képp koo xamante ne bi yàlla def na tawféex nga bokk ci tànneef boobu nga wéet wala nga wéttaliku na nga koy jëfee wax nga xalaat sëñ bi bu doon moo koy jëfee noonu ni mu koy jëfee nga jëfee ko noonu loolu mooy tax ñu wàccoo ak bëgg-bëggam moom jamono bi nag dafa nekk jamono bu xaw a doy waar nit doomu aadama yi toll noonu la télé yi toll noonu la rajo yi toll ndax ku si am sa téléphone rek am na télé am na rajo te nag ñi nga xamante ne bii am nañ tawféex pour jëfee ko du ñëpp ñoo leen ko yéene am na si ñoo xamante ne bii bu ñu sañoon saa yu ñu xëyee gis safaan ba mën ko publier fu nekk mu dem ci àdduna kon nag ñun nga xamante ne bii ñoo am tawféex boobu lépp luñ ciy def rek nañu fexe ba moytandiku suñuy noon am fu ñu yegg ba defee ko ni nga xamante ne bii moom la ko sëriñ bi bëggee lii nga xamante ne bii nag wax nañ ko fi ñun dinañ ko yeggee suñuy kilifa yi nga xamante ne bii ñoom ak sëriñ bi réeroowuñu ndax fii ñun tam ñi am tawféex nekk fi ñaari bëgg-bëgg donc moom la ñuy sàmm fii bëgg-bëgg bi ci jiitu mooy
bëgg-bëgg bi nga xamante ne bii ñi ñu fi indi mooy état bi waaye nag ci bëgg-bëgg boobu tam bëgg-bëgg sëriñ bi tam ci la bokk te ñaar yëpp amul lenn lu ciy lor askan bi donc ñu jàpp nañ ne donc li sëriñ bi bëgg li état bi bëgg moom la sëriñ bi bëgg te gis nañ ne aussi li sëriñ bi bëgg moom la état bi bëgg donc lii nga xamante ne bii dégg nañ ko fi bu soobee yàlla dinañ ko jotali suñuy kilifa di ñaan yàlla rek ak ñi nga xamante ne bii ñoo dëkk Touba ñu xam ne sëriñ bi du yëkkati dara luy lore état bi du yëkkati dara luy lore la nga xamante ne bii war nañ see waxtaan ak ñoom ñu waxtaan si ak ñoom ba ni ko sëriñ bi bëggee xëj na mu amee ni nga xamante ne bii moom la ko bëggee yaakaar naa ne loolu bu ñu ko amee rek jàmm dina am fii te tamit ñëpp ay taalibe lañ donc fii dëkk bi ñëpp ay taalibe lañ donc fexe daal ba li sëriñ bi bëgg mu am njeexital ci askan wi nga xamante ni moom la ko bëggal te mu bañ a jur benn féewaloo loolu daal yaakaar naa ne mooy li nga xamante ne bii moo ci am solo ñëw nañ fekk fi sëriñ bi waaye ànd ak procureur ak capitaine bi ak gendarmerie ak commissaire spécial bu soobee yàlla këyit bi ni ko fàttaliwaatee nii dinañ ko biralaat bi nga xamante ne bii mooy suñu kilifa bu soobee yàlla taxawaay buñ ci war a am bu soobee yàlla ñoom bu ñu ko waxee rek dinañ ko am bu soobee yàlla loolu laa amoon ci kàddu yu gàtt rek yi may wax di sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulah taala